xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu waa FMI daal di dëggal rapport bi nga xam ne waa Cour des comptes fësaloon nañ ko ci réewu Sénégal te ñu waxoon si que ne régime président Macky Sall dañ daan amal falsification de chiffres budgétaires si li ni mel kii di Pape Malick Ndour ne lu waa FMI daal di dëggal que ne waa régime président Macky Sall dañoo daal di nëbbu aku bor bu toll ci 4000 milliards de francs CFA ne li ni mel du dëgg te ne kàddum yooyee mu daal di yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne waa Cour des comptes ginnaaw bañ daan amal rapport boobee owuñu woon waa parti bii di APR ngir ñooñee tamit daal di leen di wax ñoom ci seen wàllu bopp naka lañ géré woon réewu Sénégal ne principe de contradictoire boobee waa Cour des comptes respecté wuñ ko woon donc ne li ni mel nag lu muy firndeel rek moom mooy que ne document yi nga xam ne moom la waa Cour des comptes daal di fësal daal di wax que ne waa régime président Macky Sall dañoo amal ay falsification de chiffres budgétaires ne li ni mel warul tey warul suba waaye tamit ne ñoom waa APR daal di nañuy bind waa FMI ngir ñu daal di toog amal ay séance de travail si yi nga xam ne ñoom si seen wàllu bopp dinañ leen daal di jox ay documents yu confidentiels yu prouver que ne ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi ci jub lañ ko yoree woon kàddu yi ni mel la kii di Pape Malick Ndour daal di fësal jëmale ko ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne waa FMI daal di nañuy dëggal que ne rapport boobee lu mu fësal lépp dëgg la. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.